waaw waaw ñu ñëwaat tey ci asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar maa ngi tuub de xam naa gëj nañ gisee lool sax waaw maa koor gi mbir yi dafa xaw a xat lool waaw moo tax léegi ñu ñëwaat fii tey ci benn secret mooy xunut ñuy jàng ci julli suba mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahna'u laka wa nahla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nakhfidu wa narju rahmatika wa nakhaf azabaka al-jidda inna azabaka bil kafirina muhiq. secret bi mooy ci ki nga xam ne dafa am doom bu jigéen buy foo ngeen baal ma ci kàddu yi amay jàngale waaw da ngay xool ku koy bindal bii nii ñaan bii ngay bind duwaa bi lay bind bu dem jënd njiit laay bu bees waaw bii bu ko bindee pare da koy def saafara mu teg ko à part léegi njiit laay bu bees bi da koy indi mu def ko ci biir saafara si ci fu mu tooyee noonu da koy jël mu sol ko moom mbir mi wow ci moom waaw bu wowee ci moom rek mën na ko simmi maanaam lépp luy caaxaan moom dootul foo waaw da koy sol ci nu mu tooyee noonu la koy sol bu woowee sax mën na ko dindi mu sànni ko lii nii moom du caaxaan te en plus ku ko tiim bu dul jëkkëram ci farat boobu moytul dootul nekkati góor waaw maa ngeen jël ko ngeen kii ko jamono ji dafa xaw a tëreet bu dee doom bu jigéen nag laa wax waaw leer na waaw non góor bii nga koy defal wala taqrabu zina bii ngay def ay bind benn yoon boobu mu ne waaw ñaari kii bi waaw bi surtout waaw bii nii danga koy ubbi def ci turam mu koy booleeg soow piir muy naan bii góor moo ko mais bii moom jigéen képp moo ko moom waaw waaw même ponkal moom danga koy defal waaw pour mu bañ a foo rek fii pour mu bañ a mooy la waaw fii protection lay doon ci moom waaw protection lay doon ci moom seetaane daa bari doole waaw moo tax bii baax na ci lool sax waaw non ci nu mu ko solee rek pare na ci mu wow ci moom nag waaw waaw njiit laay kay yaakaar naa leer na moom waaw lu muy jiital rek waaw non du nekk sër moom waaw ay slip ay caleçon yooyu noonu lay utiliser waaw na fexe ba mu wow ci moom nag waaw bu woowee ci moom rek après mën na ko dindi sànni ko bu ko neexee mu koy def yooyu da koy aar même bu bëggee mooy sax du ko def waaw yi secret mag ñi la léegi bu dee bii moom góor moo koy def bii moom pour góor la mu utiliser ko jamono yi daa xaw a yéeme lool waaw fii nii waaw bii nii boo ko mënee ubbi rek nga ne waaw nga koy def rek nga def ci turam fii waaw nga tëj waaw bi après mu koy booleeg soowu piir bi mu koy naan moom tamit da koy jàppale ci ay yenn foo yi quoi waaw lii lépp luy dem ci wàllum zina lay xeex lépp loo xam day waral nit ki dem di mooy waaw bii nii wala taqrabu zina aay bi rek benn yoon nga koy bind sax waaw aay bi rek nga koy bind fii nii wala taqrabu zina fu mu yem rek
waaw soo koy non lii rek kese li ma bind nii kese ngay bind waaw bii kese doo def aaya bi ba mu jeex de yi waaw comme nuñ ko bindee rek waaw wala taqrabu zina rek lañ ko bind waaw ah dégguma bu la neexee sax nga def allahu kun fayakun nga dem waaw bu la neexee nga def xam nga léeg-léeg am na ci loo xamante ne boo koy liggéey ci lasara doo def basmala doo def sa salaatu ala nabi waaw léeg-léeg moo waral léeg-léeg ngay def yenn secret doo gis résultat ah non du ay tabat yadaa sax am na yenn yoo xamante ne comme jamono ji nu mu tëri comme gaa yi nu ñu mënee tooñ ñi tey boo bëggoon buggal nit ki doo ci def basmala doo def dara da ngay ñëw rek def li ngay def comme ay musillu ay muntaqim yooyu noonu yëpp dañ koy utiliser mais doo ci def basmala doo ci def salaatu ala nabi yàlla daa bari yërmande waaw boo ci defee basmala nga def ci salaatu ala nabi maanaam li nga soxla ci kooku noonu doo ko am waaw moo tax mbir yi dafa am ay code waaw léeg-léeg nga def ci basmala ak salaatu ala doo gis résultat am ci li ngay sàkku des fois doo ko am waaw ci mbir yi bokkul comme surtout ñi liggéey zulmaaniw am mënoo di rëdd tur iblis di ci def basmala mus ngaa dégg bayre iblis mus nga ko dégg bayre waaw boo xamante ne iblis lañ ko ràbbee waaw gis naa ko mus nga ko gis yor naa ci benn ci mbalit lañ koy def lépp iblis la waaw lépp tur iblis la moo gën te mu jarrabun la moo gën a gaaw waaw buntu safara yi waaw waaw yow am ñu koy utiliser pour ay déddale yooyu noonu mooy juróom-ñaari buntu safara yi waaw lasara dafa xuut de dafa xuut lépp loo gis muy defar am na benn côté fu muy yàq gis nga tey boo waxee tabbat yadaa rek gars yi dañuy ragal waaw tabbat yadaa am na fu muy baaxee lool waaw am na ci ay mbir yi nekk ci tabbat yadaa ay secret défense lay utiliser waaw waaw day nekk ci tabbat yadaa mais xam nga fii boo waxee tabbat yadaa pour ñoom da ngay xeex wala protection ngay def waaw ilmu nujum loo bëgg a xam ci ilmu nujum tabiyu wala kii bidéo nga bëgg kii xaaral bañu kii ci ramle bi xam ba almay fa pare ngeen a waaw buntu bu njëkk ci ramli mooy buntu bi mooy Yusuf bii mooy baytu nafsi maanaam boo bëggee xam nit ki lan mooy soxlaam bii mooy baytu nafsi comme boo tombee ramli ba buntu wàcc buntu bu mën a taxaw buntu Yusuf xam nga bii mooy première buntu bi moom mooy premier buntu bi comme niñ ko jàngale woon léegi nag comme boo wàccee ramli 16 bunt yi bu wàccee buntu bu mën a taxaw buntu Yusuf moo lay wax nit ki mébétam lan la soxla waaw fii mooy baytu nafsi arab yi ñoo koy woye baytu nafsi waaw bambara yi di ko woye jamfa maanaam buntu bu mën a taxaw buntu Yusuf moo lay wax nit ki lan la soxla ak lan moo tax mu ñëw di seetlu bii moo lay wax mbiru nit ki comprendre bii nii maanaam bii comme li ma leen waxoon xam nga bunt yi fixul
bunt yi day déplacé wu bii nii deuxième bi la mën na taxaw fii quatrième bi mën na taxaw fii comme bii mën na taxaw fii léegi nag ci biir déplacement yooyu noonu buntu ak fu mu mënta taxaw rek day am lu muy wax léegi nag comme bii boo wàccee buntu bu mën a taxaw buntu Yuusuf rek dalay wax nit ki lan la soxla waaw maanaam firiwul ni maanaam Yuusuf rek moo war a taxaw première position maanaam buntu bu foofu mën a taxaw rek mbiru nit ki lay bëgg a wax waaw bii nii mooy premier buntu bi xam naa ngeen noté ko waaw yi mooy baytu nafsi waaw léegi bii mooy deuxième maison bi bii mooy Adama bii mooy baytul arzaq waaw mooy baytu saani bi waaw bii mooy wax mbiru wërsëg maanaam dina wax nit ki taxawaayam ci wàllu wërsëg baax na wala baaxul waaw bii moo la koy wax bii daanaka bu fa mënti ñëw daal dina la wax waa ji ki ngay seetal ni mbiram ci wàllum wërsëg dox na wala doxul bii moo la koy won waaw bu ñëwaat ci Mahdi mooy baytul ixwati waaw bii nii Mahdi maanaam tey boo tombee bu fi mënti ñëw daal dina la wax situation nit ki seen situation kër yaay bii dala koy détaillal bii Mahdi moom mooy troisième maison bi waaw bii mooy Idris bii moo lay wax nit ki seen këru papa maanaam këru waajuram bu góor maanaam situation bi fa nekk ndax dañ ko fa bëgg wala bëgguñu ko détail yooyu yëpp bii dala koy wax waaw bii nii am naa ma dolliwaat ci benn rek mooy Ibrahim bii mooy wax ci wàllum doom ci wàllum doom maanaam français ni tudde les enfants bii mooy wax ci wàllum doom ndax ki ngay seetal dina bëri doom dina am doom wala du am yii dala koy leeral yii mooy cinq buntu yi njëkk yi waaw baytul nafsi mooy Yusuf baytul arzak mooy kii Adama yu ñëwaat fii ci Mahdi baytu ihwati Idris mooy nekk maanaam comme li ma la doon expliqué mooy këru papa moo la fay expliqué lu leer moo la jox détail Ibrahima nag mooy wax ci wàllum doom ndax ki ngay seetal doom dina ko yomb wala du ko yomb yii nii moo la koy wax mais nag buntu comme nag xam naa eggaguñ foofu sax mais buntu bu ne am na lu muy junj waaw comme nu mu amee naari tura biu ci ilmu nujum noonu la amee naari tura biu ci wàllum ram waaw buntu bu ne am nay buntu yoo xamante safara lay représenté am na buntu yoo xamante ne ay ndox lay représenté am na yoo xamante ne suuf lay représenté am na yoo xamante ne ngelaw lay représenté waaw te buntu bu ne comme 16 buntu yi dafa am 8 buntu nit am 8 buntu jinne waaw te tamit xam ko dafay baax xam naa dinañ fa egg incha allah waaw 8 buntu bu ne am na lu muy wax ci nit ki waaw moo tax ram li daal du mbiru caaxaan waaw du mbiru caaxaan benn la gisaane ñun fii pour nga am fi suufu set mooy problème bi moo tax ñu koy tomb ci kayit rek waaw mais bu dee fee plate la ñu yor maanaam dañuy tomb rek effacé waaw loolu boo gisee mag ñi di ko daan def mag ñi noonu lañ daan jàngale lasaraat ndax lasaraat kenn du ko photo bind sax dañ koy tere waaw
ñoom buñ lay waxee secret rek pare nañ. non loolu àdduna bi moo évolué mag ñi noonu lañ daan jàngale ñoom waaw comme da nga naan toog ak ñoom sax ñu joxal benn secret bu ñu waxee pare nañ ci pare nañ waaw ñun noonu la ñuy tarbiyaa sax waaw moo tax su ma gisee yenn gars yi di joxe secret ci réseaux sociaux damay reetaan da nga xam di nga joxe mbind mais doo joxe secret waaw maanaam dina joxe mbind mais du joxe secret waaw surtout ci diggante ñaari nit la bañ na ko ba siin ak raa ñoo ko sekk waaw waaw maanaam sa gémmin sama nopp nga wax ma capté pare na ci mais boo demee ba di ko wax ci réseaux sociaux yi yàlla day rocc ci secret mbind maa ngi foofu nag mën nga bind ba sonn doo gis résultat waaw mën nga bind ba sonn doo joxe résultat doo am résultat secret bi la ak isne bi waaw ijaabu mooy ñaan sax waaw ijaaba mooy ñaan xam nga nit ki ku ñëw ci yow yaakaar la am ci yow ni ngay julle moom noonu lay jullee yaakaar moo tax mu ñëw ci yow parce que yaakaar ni peut-être que yaa ko tale ci wàllu yàlla moo tax mu ñëw jox la xaalisam waaw dañuy ni tamit dañu war a xam ni yàllaay nangu waaw nit mënul dara yàllaay nangu waaw li bon kay mooy dogu ci dara ko dogu ci dara waaw ay am par force non yàlla bëggul loolu yàlla bëggul loolu waaw mais lasaraar moom lépp loo ci gis dafa am ci loxo yu mu nekk rek lii li ci gën a kii ndigal moo ci kii am léeg-léeg di nga yor ay kéefiyaat yu bari yor ay papier yu bari fekk dara du la ci jëriñ waaw nga nekk fee yoroo benn kii yor benn ixlaas rek nga yor ixlaas rek nga liggéey ci lu ne mbir mi foo la ne loolu la waaw mais nag gars yi moom xam naa ne tur yu bari Chine yi lañ gën a fonk ñoom mbir yi nay dëgër rek waaw tamit maanaam secret boobu maîtriser wul waroo ko liggéey sax waaw ngay gaañ da ngay gaañ yii dafa am ay rawxaan am ak ay huddaam yii buñ la diggalee guddi te amoo makaamam nooy def waaw loolu baaxul waaw yooyu am na waaw li bon kay ma commencé waat ma jëlaat pour nga mën a comprendre léegi Youssouf bi baytu nafsi la waaw moo lay wax nit ki ak ay mébédam lu tax mu ñëw di seetlu waaw boobu mooy Youssouf bi waaw Adama mooy baytu arzak mooy wax ci wàllum wërsëg Adama waaw Idriss xam nga comme li ma la Idriss mën na taxaw fii waaw léegi Idriss nag comme que déjà yow Idriss lan lay wax fii li ma la wax fii du situation kër papam léegi bu taxawoo fii nii dangay xool ban kii Youssouf lan la doon wax maanaam mbiri bu tax dañuy échangeante yi de loolu lañ tuddee communication ci Ramli Ibrahim mën na taxaw fii kii mën na taxaw fii waaw voilà waaw
maanaam buntu bu ne day am lu muy wax buntu bu ne comme bii nii Adama bi Ibrahima mën na taxaw fee waaw Mahdi moo doon kii mooy wax citation kër yaay ji waaw kër ndey ji waaw waaw Idris waaw Ibrahim may wax ci wàllum doom waaw waaw xam naa ñu jël 5 buntu yi rek waaw waaw kiiwaat balaa kii bi di jaxasoo ram li dafa kii ñu def ko étape par étape rek jël kii maîtriser 5 buntu yi waaw comme ça buntu bu ne nag fu mu taxaw day am lu muy wax xam naa loolu dinañ ci egg incha allah waaw parce que buntu yi dañuy communiquer quoi waaw bii nii waaw bii nii mën na déplacer ba ñëw ci 16e bunt sax moo ci finition bi waaw moo tax ramli du raté quoi ramli du raté waaw ramli du raté waaw A ba Z la lay wax moom kay bu xam-xamu caaxaan quoi moom du bokkul ak yeneen seet yi sax bokkul ak yeneen seet yi te am na fu ma ñëw di ma laaj yeneen seet ma ne ko man utiliser ma benn seet bu dul ramli xam naa yeneen seet yi ñu fanaanoo yoonu la bëggoon jàng ma ne ko yooyu waaw ma ne ko yooyu utiliser wu ma ko ma ne ko yooyu sax ay ilmu nujum sax géej naa ko utiliser man